Sohna Bator, Maria tu sais ne sikir gilu tolok nyar fuki at. Kien musul deg mar mo nan day dem tuhu yo balen jabotam. Lu bes nak bu amé ci kër ku bes ka ko fa indi. Gis nga sam papa bimu génné aduna batay. Bu mar lañu am moy suñu lepp. Yaw nak suñu mbokk nga suñu doomu badjan nga. Budé yaay def lolu ci xélam génn ci bam sét. Budé du yaw nak jëm ko ci génn. Ngone na ñëk tay na muju tay nga may wo di wax ci sama digënté man ak sama jëkkeur du yow am nga jëkkeur demal nga seuy mo ngon nga nekk sa kër chamañ mu lay jox ngay lek dila jox ngay naan mon sax lool sama yoon nekk ci lén la bëgg muy sama digënté man ak sama jëkkeur nga gënd ci ba sét ci li ñuy wax concerné wu la suñu ménage la ñun ñaar du marsa chamañ la bo amé loy wax dama nga wax ak ak mo tam man sonu bëtt nga genn ma ci sa jëkkeur sama chamiñ la bamay bok ak mom nday ak bay féké woko marsa chamiñ la nga jouer ce rôle chamiñ ak jigénam nga genn ci sama ménage soxna ngone Oui, ma fille. Ça va? Ça va bien.